لله نحمده ونشكره حمدا وشكرا نكون بهما للدخول في حرمة النبي أهلا وتستزيد بهما ونستزيد بهما من محبتهما نؤدي بعض واجبات جنابه الأعلى ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة لا نحيد عنها بحول الله ولا نحول ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الطيب الطاهر الزكي الفروع والأصول أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله في السر والعلانية ولا تشغلنكم عن التقوى هذه الدار الفانية وبادروا بالأعمال الصالحات ما دمتم في قيد الحياة واجهدوا أنفسكم في تصحيح أعمالها واغتنموا الأوقات والأزمان وفضائل الشهور عند إقبالها وتأهبوا فإن السفر بعيد وسارعوا فإننا في زمان المرابحة والمسارعة وراجعوا التوبة من ذنوبكم بهذا زمان المراجعة فهذا زمان المراجعة واعتبروا وفقكم الله فقد حق لكم الاعتبار وانظروا بعين الفكرة والاستبصار وتعرضوا لرحمات ربكم ونفحاته فكونوا ممن استجاب لله ورسوله فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم وصنوا العبادة مما يكدر من صفوها أو يعود على الحسنات بمهوها اللهم ارزقنا قلبا خاشعا وعملا صالحا ورزقا طيبا يغفر الله لي ولكم bokki jullit yi gannaaw bu ñu sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala julli ci sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal cheikhuna cheikh ahmadul xadim radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakaati noo ngi leen di fàttali sunu bopp jaamu yàlla dafa di ko ndigalam yi ak bàyyi tereem yi kamtalaay sunu kattan yàlla nañu ci kattanal te tawfiqal ñu ci bi barakati rasulillah xutba bi nag tey bokk yi ñu ngi ko jëmee rek ci naka jekki li ñuy wax li fi ñuy faral di wax jëmmu jikko yi ndax jikko rek mooy jamono jikko rek mooy diine jikko rek mooy tax tey a baax jikko mooy tax tey ëllëg a baax kon jikko yi rek mooy li am solo nit ki saa su jikkoom baaxee saa suy jikkoom baaxee tege na ci yoonu aljanna saa suy jikkoom saa manqué tege na ci yoonu yàqule tey ak ëllëg ñu tànn ci nag benn jikko tey boo xamante ni bii mooy bi yées ci jikko yi nga xam ni lu yàqu moo ko yàq lu yàqu rek jikko bi fekke na ko fu mu nekkul dara du fa yàqu te mu daj nag jamono ji daj ko kapp daanaka li ëpp ci nit ñi di su ni ñëpp waaye li ëpp ci nit ñi moom lañ jikko woo boobu jikko mooy ban mooy bu ñuy wax alxiyaana mooy wor alxiyaana hiya nifaaq borom xam-xam yi dañu ne mooy naafiq alxiyaanatu wan nifaaq benn lañu bii daa jëm ci jëflante bii jëm ci diine waaye benn lañu foo fokk warkat am naafiq la muy jikko boo xam ne nitu sawara moo koy jikko woo muy jikko boo xam ne bu mat a bàyyi xel la bu yaatu lool nekk ci métier yi nekk fépp damay bañ nag mu am lu mu tombeel wala kum koom tombeel nga bëgg kaw féetale kooka bàyyi sa bopp déedéet lu mën a tombeel ku mën a tombeel ca la bokk waaye xoolal yow xool ci sa bopp yow ba xam am nga ci cër wala amoo ci cër boo ci amee cër nga fexe mu dañ boo ci amul cër nga fexe cee bañ a am cër damay faral di wax ne nit ñi soo waxee dara ki ko dégg du xool lu mu ci moom day xool li ci keneen moom moomale ko keneen te fekk boo demee moom wàlla ma nga ca nit saa soo déggee wax xool ca sa bopp wax seetu la saa soo ko déggee xool ca sa bopp soo ca gisee sa bopp ci anam goo xam ne waroo ko caa gise nga fexe num ca dañe boo ca gisul sa bopp nga sant yàlla kon jikko bi dafa daj jamono bu ko kenn moomale kenn wala mu tombeeg loo xam ne dañoo jàpp ne moom a tax di wax déedéet loolu ak la ne nag ñëpp ma tax di wax amma la
ndax ba ko yàlla tere di wàcce aaya bi am na ko taxoon mu wàcce ko waaye teewul yaa ayyuha alladina amanu la ko tàmbalee laa taxunu llaha wa rasula wa taxunu amanatikum wa antum taalamuun yéen ñi gëm yàlla bu leen wor yàlla ko yonente mu di leen jural ngeen wor seen kóoliteef liñ leen wóor ngeen di ko wor ndax saa soo waree yàlla koo jëflanteel da nga ko wor saa soo waree yàlla ci ndigalam ak ci tereem koo jëflanteel da nga ko wor moo tax mu ne bu leen wor yàlla ak yonentam mu di leen jural ngeen di wor seeni kóoliteef loola bañ koy wàcce ka taxoon sahaaba bu ñuy wax Abaa Lubaaba yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba muy génne yahud yi Madina waa leen wax leen ni koo xam ne su ngeen nangoo fab seeni bagage seen lépp génne li ardo Hijaas dem Saam ma bàyyi leen ku ko ci nangu ma bàyyi leen koo ci nangu wut nag maag yow ña ñuy wax Bani Nadiir ci yahud yi nangu ñoom daal di laxas bàyyi fa seeni néeg ak yëpp daal di fab lañ ca mën a fab lépp ak seen alal dem ñibbis dem Saam Bani Qurayza ñoom bañ ñoom ndax boobu naw nañ seen doole naw nañ seen kattan naw nañ seen alal ñoom ñu ne duñ dem yonent bi barricade leen mooy gaaw ci wolof yonent bi gaaw leen ñu dugg ci seen biir tata tëju denc nañ fa ci luy war a jëfandikoo loo xam ne jàpp nañ ni yonent bi mënul leen a gaaw lu toll noonu yonent bi gaaw leen barricade leen ñu dem saxaaba yi di ko awante ñuy dem di dem ba lañu yoroon jeex ba xiif tàmbali leen a lor ñu yónnee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nangu nan la suñ bokkee Bani Nadir nangu léegi dañuy dem sax mu ne déedéet wees na yéen kay maag yéen yàlla laa ciy déglu ginnaaw bi mënu leen mu am ndigal ne leen léegi li ma leen mën a may mooy ñu woo Saad ibn Muaaz laaj ko lu mu àtt ci yéen ma def ko ñu ne ko déedéet Saad ibn Muaaz moom sunu noona kon kay wool nu Abaa Lubaaba nu waxtaan moom Abaa Lubaaba dafa dëkkoon ci seen biir doon fa liggéey ay alalam ak i doomam ak yëpp njabootam nekk ba mu am ak ñoom kóllëre yonent bi yebal ko fa ba mu demee ba ñu tëjee ubbil ko mu dugg ñu tëj kilifa yi wër ko ñu ne ko loo gis ci ñu nangu li Muhammad wax wàcc ci àtte Saad ibn Muaaz mu ne leen innahu zabh ni mu li wax ca kaw waaye dañ leen nii dañ di rendi ñu daal di bañ waaye nee na bi sama kàddu daanoo bi ma defee li may def fii ma taxaw fi laa daal di xamee ne war naa ñu ne ba mu génnee daa jawali jàkka ja wutug buumam yeew boppam ci kenn bi ba mu dëgër yeew ngaaw ne fii moom yàlla damay jéggal mbaa ma dee fi waaye duma fi jóg na nga ko wax it na la ko defee am na fa juróom-ñaari fan yonent bi dugg ci jàkka ji di génn di julli di ko romb di dugg ci saaba yi dugg ci jàkka ji di julli di génnaat di ko romb ba mu am fa juróom-ñaari fan fi mu yeew boppam ba egg ci xëm di bëgg a dee yàlla sunu borom nag xam naa xamuk dëggalam daal di koy jéggal ba mu ko jéggalee saaba yi daw si na ko jéggal nañ la mu leen déedéet Muhammad rek yàlla yonent bi rek moo ma ñëw yeew yi moo may xamal ne yàlla jéggal na ma ñu wax ko yonent bi mu daal di ñëw yeew yi ko nga xam ne tuubam gu tar googu moo tax sunu borom jéggal ko waaye bu dul woon loolu as sawara lay jëm ndax jikkoy nituk sawar la ndax ña nga xam ni muy daraballaahu masalan lillaziina kafaru imra'ata nuuhin wa imra'ata luut kaanataa tahta abdayni min ibaadinaa saalihiin fa xaanataahumaa falam yugniyaa anhumaa min allaahi shay'an wa qiila udxulaa naara ma'a daaxiliin soxna Nuux ak soxna Luut lan ne dañoo àndoon ak sama ñaari jaam yu baax waaye ñu wër leen bañ leen waree Nuux ak Luut li ñuy baax mënuñ leen a jariñ dara seen diggante ak seen borom ana fuñ mujj suñu borom dañ leen ànd na ñuy tàbbi sawara ngeen dem tàbbi sawara lañ tàbbi nit yi sawara lañ nee na ñoo seen jëkkër yi la ñuy baax day yonent mënuñ leen a protéger seen diggante ak seen borom dañoo tàbbi sawara jikko nituk sawara la boo xam ni ku ko jikkoo feek tàggoo tuuboo ko mënee sulaatee tàbbi sawara ndax lu yàqu ci àdduna moo ko yàq te ki koy def ñaare kim koy def bu fekkee ku sellal la ku wóolu yàlla te doyloo ko yàlla da koy xamal lépp ba noppi musal ko ca wala tazaalu tattaliu ala xaainatin minhum yonent bi sallallahu alayhi wasallam seen borom dana ko woon danaa la may nga sax ci di xam ñi lay wor ak ñi lay kompaloo ak ñi lay jéem a yor ñi lay wor lépp da koo xamoon illaa xalila minhum tuuti la ko ca nëbboon
waaye lépp da koo wax ba mu woo Xusayfatu bnu Yamaan yi xamal ko naafiq yi waaye nag bu ko wax kenn nga xam ne Umar ibn al-Xattaab ku ma sa faatu bala koo jullee day woo Xusayfa boo Xusayfa nangoo taxaw ca sàppe si rek mu soog a nangoo jullee waaye bu Xusayfa nangu du ko jullee ndax Xusayfa rek la ko yonent bi xamaloon kon jikko nitug sawara la kon comme te nag mu daj nag jamono ji këpp nag ndax dafa yomb mi ngi ci ouvrier yi mi ngi ci lépp te xiyaana mooy ki la wóolu nga war ko ci lim la wóolu te ku ne mel ni ci ouvrier bu mu doon nag corps de métier bu mu doon boo ci liggéeylu ku ngay liggéeyloo boo ko joxee xaalis ñaari am la naqari ca la ko def loo loolu moom ku ne xam na ko dund naa ko dundati ko ku ne dund na ko soo ko waxee nangam laa bëgg nga liggéeyal ma ko qualité sàngam mu ne la nangam lay jar nangam la dina nangam bindal la lépp nga yëkkati xaalis ba jox ko boo demee boo xamut du la jëndal qualité ba nga bëgg bu dee ay qualité la boo ko jëfee njëgu première qualité deuxième qualité la lay jëndal bu dee faux ak original mën na laa jëndal faux ba boo ko xamut loolu moom ku ne xam nga ko ci corps de métier yëpp nag la ne corps de métier yëpp la ne ay benn ci ni amu ci moo tax borom métier yi war nañu def attention bu baax di xool li ñuy def bañ di wor ci seen métier yi te lu yomb la corps de métier yi yëpp koo ci liggéey loo jox ko xaalis néew na mu defal la nga bëgg ba andil la ko nga ne ko sama xol sedd nañ lee demoon te nga xam dem la defal soo xamul dana la defal lu bokkut ak la nga soo xamee dana la yàlla ba doo ca mën dara bala nga la ngir nga topp ko lam lay jural daanaka dala ko jaral da ngay mujj bàyyi ko loolu moom kon a xam nga ko kon nag képp ku yor métier wala ngay jaay di tudde marchandise lu mu doonut di ko tudde qualité bu mu doonut wala nga di ca rax lu ca bokkut yooyu yëpp ci xeet xiyaana la te mi ngi ci njaay mi ngi ci métier mi ngi ci lépp kon nag bokk yi kenn ku nekk sa métier bàyyi ca xel loolu bàyyi ca xel wuruj lu daj jamono ji la dañ koo dund ba nit ñi xamatuñ lu mu ba dañ koo wayfal ñu bari it sax xamuñu ko waaye buñ ko xamoon sax duñ ko def Sëriñ Saalih Mbakke radiyallaahu alayhi dafa daan wax nit ñi ba ñu ñoo xam dañ leen a waxul dara am na ñoo xam ne nañuy doxee dañu koo xamut waaye suñ ko xamoon duñ ko def kon nag ñoo xam ni saa soo jàkkaarloog sa moroomu góor wax ak moom li ngeen wax ba tënk ko looy ca raxati te yëgaloo ko ba mu nangu ko warut la ci tënk loolu rek mooy gàttal bi saa soo jàkkaarloog sa moroom wax ak moom li ngeen di wax ba tënk ko ba juboo ci loo ca soppeeti te yëgu ko warut la lu ca nar a soppi ko na ko yëg loolu moom borom métier mu ne na ko yóbbaale ci métier te ñu xam ni jikko la boo xam ni nituk sawara moo koy jikkawoo kon nag jikkob nituk sawara ku bëgg a dem àjjana doo ko jikkawoo kon nan ko moytandiku yaatu na nag buñ ko féetalee it jamono ji ñu toll daana wax nit ne li ko yóbbee nit ñi ñaare mooy benn alal wala njaboot wala nguur alal wala njaboot wala nguur mooy tax a nit a war moo tax mu daan wax ne moo tax aay ja ma nga daaneel si innama amwalukum wa awlaadukum fitna ndax kee alalam ak doom yi nekk ci biir yahud yi moo ko taxoon a def la mu def moo tax sunu borom ne ko innama amwalukum wa awlaadukum fitna wallahu indahu ajrun azim waaye lu gën loolu lépp mu di yool bu màgg mi ngi ci sunu borom kon loo xool ba mu nar laa taxaw wuruj na nga xam ni la yàlla yore ku gën ci yow nga bàyyi ko xel ab julit day bàyyi xel yàlla ab julit day bàyyi xel yow ma tubla sarairu bis ba ñuy fooñal mbéeti mbóot ya boo defee loo xamante ne lii def nga ko jàpp nga ni ki nga ko defal xamu ko te jàpp ne sa njëriñ a nga ca bis dina ñëw yu weer ko peñ ci penc mi mooy yow ma tubla sarairu ba jullit bu ne war na koy bàyyi xel looy bëgg a def bàyyil xel bis buñ lay weer ci kanam mbooloo mi gàcce ga àdduna gii buñ la weeree ci kanam mbooloo li muy rëy du dara ci gàcce googa ci gàcce gi yomal xiyam bis bu ñëpp teewee nit ak jinne ak malaayika soppeek noonu ñëpp teew ñu ne benn say yitte say sikk ci kanamu nit ñi wax ko ñëpp yi dégg say cër di ko waxal sa bopp sa làmmiñ di ko waxal sa bopp ñëpp yi dégg gàcce googu wala iyaasu billaahi moo yées gàcce gi am fii kon yow ma tubla sarairu jullit bu ne dee ko bàyyi xel ci say wax ak ci say jëf di bàyyi xel sa borom ci say wax ak ci say jëf te xam ni muy alal muy nguur muy doom ci yàlla yàlla lu ne nguur yàllaa koy joxe moo koy xañe woor taxu la ko am dëggal te xañu la ko alal yàllaa koy joxe woor taxu la ko am dëggal xañu la ko ay doom yàllaa koy joxe
yàllaa la koy xañ itam bu yàlla naree jël sa doom yi wor du tee mu jël ko bu la ko yàlla naree xañ wor du tee mu xañ wax dëgg yi du tax mu xañ la ko kon ñett yi nga xam ne mooy taxawar nit ñëpp muy alal muy doom muy ak nguur ci loxo yàlla la ne boo ko xamee rek da nga noppalu kon nan wóolu yàlla tey yaakaar yàlla tey sabablu te doyloo ko te bàyyi xel nag waxtu wu nekk dee ak la ca gannaaw gee dee muy yawmatul sarair jullit bu ne war na koy bàyyi xel yàlla na yàlla kattanal yàlla na yàlla dimbali ci kattanam lillahi alladi jaala hadihi salawat li mabna al islami ruknan musayyada wa awdaa fiha min asrar al munajat ma yajidu halawatahu man yuridu bihi rusda nahmaduhu subhanahu wa taala ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa mawlana muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du fa ya ibadallah inna allaha taala جعل ملاك السعادة وزمامها وعماد الملة وقوامها هذه الصلوات الخمس التي هي قواعد الإسلام العظمى التي فرضت على الرسول عليه الصلاة والسلام في عالم السماء فأعظم بها من عبادة يناجي العبد فيها مولاه وناهيك بها من طاعة تكفر ما تخلل بينها وبين أختها من ذنوب العبد وخطاياه فأقيموها في أزمانها المعينة وصابروا على أحكامها وإتقان طهارتها أيها الناس من بادر إلى طاعة الله ولزم تقواه فقد فاز ومن آثر محبته على محبة كل ما سواه نال منه قربا وفقنا الله وإياكم ما يحب ويرضى وتقبل منا ومنكم صالح الأعمال ويضاعفها يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين